وأعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñi ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ne bàyyi xel di la wax ne yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw tey bàyyi xel suñu vidéo bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a mbokk yi tey jii nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu am solo la muy secret wa in yakaadu di secret bu yéeme di secret boo xam ne ñu bare xam nañ ko waaye doy waar gi mu doy waar ak yéeme gi mu yéeme foo ko takk wees na ko ñu fas yéene indi beneen yoon nag yoon woo xam ne xamu leen ko woon waaye yoon wi de képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nii ñu koy waxee nga defe ko nii wallaay lu nekkoon ci yow ci sa ay gàllankoor dina dañ ci lu gaaw nag xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi soog a ñëw bu fekkee ne abonné ko nga abonné te partage vidéo yi say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni duggoo ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo jokkoo ñun ci benn ci ñaari numéro yi incha allah des na la defal listixaar gu leer naññe 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi boo jokkoo ak ñun des na la defal listixaar gu leer naññe mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokkee kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil tey waa secret bi da ngay bind fatiha bu jaaxasoo ak wa in yakaadu waaye nag nii nga koy binde boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin sa aay bi nga gis da nga koy bind juróom-ñaari yoon wa in yakaadu lasina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin nga bind ko juróom-ñaari yoon bind rahmaan rahim bind wa in yakaadu juróom-ñaari yoon maliki yawmi din wa in yakaadu juróom-ñaari iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin wa in yakaadu juróom-ñaari yoon ihdina siraatal mustaqim wa in yakaadu juróom-ñaari yoon siraatal lazina an'amta alayhim wa in yakaadu juróom-ñaari yoon xayril maxduubi alayhim wala daalliin amin bind wa in yakaadu juróom-ñaari yoon boo ko bindee noonu ba pare nga wut juróom-ñaari reeni ngeer xeeru dënn jaaru xaalis nga def ko ci saafara si fexe ba guddi gu jot bala ngaa tëdd nga naan ci ba sa biir fees nga sangu ci nga xool def ko pendant 7 jours incha allahu rabbi lépp lu nekkoon ci sa yaram ci ay gàllankoor dafay dañ ci lu gaaw a gaaw a ko kon secret bi mooy bi nga xam ne moom la ñu indiloon tey di la wax ne bul fàtte abonné te nga gën a partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf bul fàtte abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot